أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba ñu fas yéene tàmbali téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde waxtaan ak alxuraan. Xaadimul Xadim moo koy dajale ngir fàttaliku waxi sunu borom ak fàttaliku jullit yi. téeméeri aaya ak fukk ak ñeent laa ciy dajale insha allahu taala li ci leeral li ma sunu borom xamal ci ñoom ci lu dul ma leen di firi benn baat yàlla na ko sunu borom nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin wa sallallahu taala wa sallama ala alhaadi allamin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. ginnaaw loolu lii lu ma tànn la ci alquran muy téeméeri aaya ak fukk ak ñeent ma ciy leeral li ma sunu borom xamal di ci fàttaliku saa borom di ci fàttali saa borom mboolim jullit yi. awnaka yaa mu'iinu wa bika nasta'iin. bismillahi irrahmani irrahim wa tuubu ila allahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun. sadaqa allahu alazim. suuratu nuur. bismillah xoolal saa borom ni muy waxee ñun di ñu laa biir ca mbaaxam nga te ñuy xamal li ñu war a def waxtu wu ne. ba tey mu ñëw naa ñu tuub leen te mooy dellu leen ci man yéen ñëpp ku ci jullit xaajalewut kenn. ci loolu ngay xamee ne ñëpp am bàkkaar. bi mu waxee loolu ba noppi wax ñu njëriñul tuub te mooy texe ci àdduna. kon sunu borom dara waru ko ci ñun waaye bu ko dara waroon ci ñun te mu wax ñu lii mel ne wàcc na. te ñu xam ne saa borom moom lépp xam na itam lépp kon li muy digle ba wax ne mooy sabab ak texe loolee mat naa taqool. te ku ko taqoo sa bopp nga koy defal defaloo ko danañu jàngi ci biir waxi sunu borom ji ak teey ak bañ a dogu ci dara. ku xam ne saa borom du wax lu mu xamul ku xam ne saa borom du wax lu mu xamul. kon bu naa mën naa am ngeen texe loolu mi ngi ñuy jàngal ñun jaamam ñi ñuy bañ a dogu ci mbir ndax day mel ne daal bëggul lu mel noonu. wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwaali wal anfusi walthamarati wa bashiri alsabirin. sadaqa allahu alazim. suuratul baqara. daa mel ne sunu borom dañuy xamal ne nattu yi da koy boole xéewal yi waxtu wu ne. bu ñu nattuwul ci am tiit nattuñu ci ab xiif wala wàññiku alal wala newet yi wàññiku wala tawat yi am. li ko waral nag mooy daa am lu mu ñu bëggal loo xam ne ci nattu yooyu lañu koy amee. kuy tub waxtu wu ne tey dellu ci moom guddi ak bëccëg nag mën naa am say nattu néew lool. wa ma umiru illa li yacbudu llaha muxlisiina lahu ddiina hunafaa wa yuqiimu salaata wa yuutu zakaata wa dalika diinul qayyima. sadaqa allahu alazim. sunu borom subhaanahu wa taala day mel ne waxam du am génn lënt te day jaar ca digg ba te ay waxam lu mu gàtt lépp da cay nekk. fi mu ne nit mën naa nekk ci biir àdduna lu yàgg du xam lu ko fi indi waaye borom bi ca mbaaxam ga kàddoom ga naañu kaay leen ma wax leen li ma leen digal jaamu ma rekk laa leen digal te koy sellal wéetal leen ma te xam ne kenn laa mbooleem li ngeen di gis maa ko moom di leen julli ndax moo gën a màgg ci yi ma digle te ngeen di joxe adaka kon mel ne na jaamu yàlla ak dimbalante luy bégloo sunu borom la ci kaw suuf wallahu aalam. yaa ayyuha nnaasu ttaquu rabbakum inna zalzalata ssaa'ati shay'un aziim yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhaati hamlin hamlaha wa tara nnaasa sukaara wa maa hum bi sukaara walaakinna adaaba llaahi shadiid. sadaqa allaahu al-aziim. yéen nit ñi ragal leen yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ndax ëllëg am na ay tiis yu metti yoo xam ne ragal yàlla rek moo cay musle.
lan mooy ragal yàlla moo di bàyyi ay tereem lu nit ñi bari bari bu ñu la tax a jëm ci loo xam ne du bëggu sunu borom su ëllëgee képp ku la tax a defuk mooy du la mën a musal ci mbugulum sunu borom bàyyi tere yi daal mooy muslu ci mbugulum saa borom ëllëg te bis booba mat nay bàyyi xel dana metti lool ndey dana fàtte doom da nga gis ku ëmboon am doom ngir tiit ya nit ñi dañuy mel ne ñu màndi li ko waral mooy lu mat ay junniy milliards yi mbindéef ci mbindéefi saa borom te bu ñu leen xaajoon fukk juróom-ñeent ya mësoo leen a gis di gis sawara di gis malaaka yi di gis mboolem li nga daan dégg saa borom naan dana am loolu mooy tax ñu mel ne ñu màndi te màndiwuñu dañuy tiit ngir bàkkaar ndax ku amul bàkkaar dees ko mbugal yàlla nañu yàlla jéggal bàkkaar yépp wallahu aalam yaa cibaadiya alladina asrafuu ala anfusihim laa taqnatuu min raxmatillahi inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alxafuru rraxim sadaqallahu alazim sunu borom subhaanahu wa taala képp ko nangoo nekk ab jaamam te koy wéetal lu say bàkkaar bari bari bum la taxanaagu ci yërmandey saa borom waaye na la tiital nga gaaw tuub tey wax astaxfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atuubu ilayhi adada ma fi ilmihi wallahu alam wa tawakkal ala alxayi alladi laa yamuut sadaqallahu alazim wakkirlu ci yàlla sunu borom mbir mu am solo la daanaka mooy lépp képp ku koy def dana am jàmm lool te it du jaaxle man nag li may jàppe wakkirlu ci yàlla mooy noonu ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu waxe te mooy jàpp ne sunu borom mooy sottal lépp wallahu alam innama yaxsha allaha min ibaadihi al ulamaa sadaqallahu alazim boroom xam-xam mooy kuy bàyyi tere yi booleeg jëfe ndigal yi ngir yàlla ku dul kooku boroomum njàng la waaye du boroomum xam-xam moo tax ngay dégg saa borom naan ku ma ragal rekk moo xam dara waaye ku ma ragalul xamul dara wallahu alam waltakum minkum ummatun yad'uuna ila alxayr sadaqallahu alazim sunu borom subhaanahu wa taala waxtu ne muy leeral ak gindi xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam di leen xamal li ñu war a xam di leen wax ne faw ngeen di ànd tey dimbalante ci lu baax wala dara du sotti di leen soññant ci lu baax tey laa biir képp koo xam ne yaa ko tane nga di ko xamal jaam bi wërta nekk di jaamu yàlla ba tax mu yaakaar ne daa war a bàyyi noonu déedéet nay woo képp ku mu mën a woo ci lu baax la muy def bu ca genn yàq amul waaye mettin moom mënta ñàkk wallahu alam yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa kunu maa sadiqin sadaqallahu alazim yéen jullit ñi ragal leen yàlla te ànd ak ñi nga xam ne dëggu nañu fi mu ne loo bàyyi ay tere ba noppi di ànd ak ku koy def léegi nga def ko moo tax ku mel na nga war a mel dangay toog fa nga war a toog boo ko defut ci jamonoy tey jii da nga yàqu ci lu gaaw nañuy seet ñi ñu bokkal ay jëf ñuy ànd ak ñoom wallahu alam yaa ayyuha alladina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadida sadaqallahu alazim gëm yàlla sunu borom subhanahu wa taala mën naa am te ragal ko du am te mooy li xew léegi ragal yàlla mooy bàyyi tere yi boo ko defee tey wax lu jub boo ko mënul nga noppi da nga am jàmm wallahu alam inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala lépp lu mu wax ne loolee dana tax doo tiit doo jàq loolee mat naa def nañuy sellal tey jub ku jubut day sonn ak tiit fu mu toll wallahu alam fastabixul xayraati sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala bëggul kuy gaawantu ci mbir yu bari waaye bëgg na ko ci def lu baax moo tax léeg-léeg mu naan rawante leen ndax léegi bis ba ñëw te dara du fa jariñ lu dul lu baax lu sell yàlla nañu fa dimbali ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaaralahu wallahu alam walladina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la maa almuxsinin sadaqallahu alazim saa borom
subhanahu wa taala daa mel ne kuy dëgmal ci moom saa borom subhanahu wa taala daa mel ne kuy dëgmal ci moom bu wér di ko jaamu mu lay teg ci aw yoon woowee moo di yoonu njub sunu borom nag ku muy xamal kenn du la ëpp xam-xam ku muy gindi itam kenn du la gën a gindiku waaye nag faw wakkirlu ak bàyyeeku lépp jiitu wallahu alam wa ma tafaalu min xayrin fa inna allaha bihi alim sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala li tax mu neex a jëflanteel moo di loo fas xam na ko loo wax dégg na ko loo def gis na ko xam na ko ku dul moom nag day xam tuut réere lu bari di dégg lenn ñàkk dégg lu bari ndegeem lu ñu def ci aw yiw xam na ko nañuy gaaw di def aw yiw wallahu alam wa ma aataakum rasulu faxuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala dafee yebal yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ngir mu ñuy leeral ak bëggam ak bañam moom it bim ñëwee leeral na lépp moo tax ku ko déggalut moo tooñ boppam nañuy farlu ci li mu yoonal wallahu alam wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala daa am aw yoon mboolem ñuy tuddoo ay buur am ay yoon waaye moom moo gën a jub aw yoonam nag moo di lislaam ku ko topp da nga noppalu ku ko deful nag di aw ci yoon wala sa bakkan tànnal doo noppalu fii ak faneen fa ñu jëm wallahu alam taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala lismi wal udwan sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala ku bëgg ak dimbalante la moo tax waxtu wu ne mu ñu ciy ñaax waaye ci lu baax rek fi mu ne nii kenn matuk mën a dem ak sa bopp fi mu ne nii kenn matuk mën a dem ak sa bopp saa borom rek moo mën a dem ak boppam ndax aajo woowul jëm ci kenn te ku ne aajo woon a jëm ci moom nañuy dimbalante ci lépp julli mbooloo moo gën a julli kenn 20 fukki daraja ak juróom-ñaar ndax dimbalante moo ci am donte yëguñu ko lu waay tanee mbokkam ci xam-xam wala alal na ko cay dimbali te yàlla tax sunu borom mënoon naa def ñëpp ñu mënal seen bopp waaye daa bëgg ñuy dimbalante moo tax xëy na mu def nii wallahu alam ataamuruuna annaasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala bëggul dara waa juy digle te du ko def yàlla nañu ci musal ci barkeb Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu wallahu alam inna allaha yaamurukumu an tuwaddu lamaanaati ila ahliha sadaqallahu alazim inna allaha yaamurukumu an tuwaddu lamaanaati ila ahliha sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala bëggul kenn kuy nax kenn daa bëgg ñépp jub lu ñu la dénk nga di ko wat bañ a war wallahu alam ma lilzalimina min xamimin wala shafiin yutaa sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala bëggul kuy tooñ ndax kuy tooñ bu ëllëgee du am benn xarit wala kenn ku koy dimbali wallahu alam wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala ku bari ay mbindeef la waaye mbindeef mu ci ne am na lu mu ko jagleel kon war na bépp jullit muy fonk mbindeefi yàlla yi ak di gën a fonk yi ñuy askan jëm ci moom mel na jàkke yi ak jumaa yi ak kaaba ga ak nit yàlla yi ak alquran loolu ku koy def yaa ngi jëriñ sa bopp boo ko dul def yaa ngi lor sa bopp wallahu alam innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala bëgg na lool kuy defare ay nit nañuy farlu ci defar sunu bopp ndax ñu mën a defare wallahu alam wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajha wala taadu aynaaka anhum sadaqallahu alazim saa borom subhanahu wa taala ca mbaaxam ga waxtu wu ne ngay gis muy tegtal yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam yoon yu mu war a aw léeg-léeg mu naa ko bul daw miskiin yi ak faqiir yi ndax waxtu wu ne ña ngay ñaan seen borom bu leen xeeb mukk loolu nag
bu koy wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ñun ñii lay jàngale wallahu aalam. wa aachiruhunna bil maaruf sadaqallahu al-adim. saa borom subhanahu wa taala ak laa biiram ak bañ kenn di am lu ko naqari moo tax waxtu wu ne mu ñuy indil ay saafara ci tawat yi. tey jii mu naañu dee leen ànd ak jigéen ñi àndin wu rafet ñoom dañoo matul ba tax kuy ànd ak ñoom dangay nangoo féetewoo muñ. boo ko defee ab diir bu yàgg te yàlla rekk tax da nga ca gis aw yiw woo xam ne muñ googee moo la ko may. ku ko dul def itam waxtu wu ne muy gis lor joo xam ne ñàkk muñ googee moo ko teg wallahu alam. fa saalihaatu xaanitaatun xaafidaatun lil gaybi bima xafida allah sadaqallahu al-adim. saa borom subhanahu wa taala léeg-léeg mu ñëw ci biir alquraanam ju tedd ji di tagg jigéen naan jigéen ju baax day boole ñaar jaamu yàlla ak wattu pëyam ak bëggu boroom këram ba kenn du ñaaw njortu ci moom wallahu alam. lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun sadaqallahu al-adim. saa borom subhanahu wa taala daa bëgg lool kuy joxe waaye itam kuy joxe loo bëgg ku la ko jox. loolu dana waral lu baax yomb ci yow. ku dul jël la mu gën a bëgg ci alalam di ko joxe def lu baax du jàppandu ci moom ni muy jàppandee kiy joxe. yàlla nañ ci yàlla dimbali ca na mu ko tànne ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu tamay ñu ak sellal amin wallahu aalam.